أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. بقى يا خمني ينجي جنون نون دي جوتو كو سي ساسو نيك سي نياري شين يي خمني موي امام مصطفى جي تي في اك ال جي تي في يي نغي نيو يين نيب دي لن زيار دي ام بيتي داجي وات اك يين سي سين جوتايو دين دي سي فاتلانتي li nga xamne mo war julit lan la wara def ak lan la wara moytu ñi ngi doon top téré bi nga xamne moy risala ibnu abi zayd al khayrawani ci buntu koor lolu lañ doon top waxon nañ ni ki nga xamne da tukki te ci tukki momu mu nek tukki bu dagan mu wañi ci julli koku bu ko nexé mu baña wor waye day fay bis yo nga xamne woruko te même bu fekke ni amut lenn lu ko téré woré té mom moko bëgg bu ko nexé mu baña wor waye nak mu wor nak mo gën ndax té bu ko defut bisu koor ga raw nañ ko té mënu du ko dab mu ne wa man safara ku tukina aqall min arba'ati burudin lu gëna yees ci ñenti sedd mesure la fa wanna mu yaakar ni annal fitra naka dokkat mubahun lu dagan la lu ñeel ko fa aftara mu dok koku fala kafarata alayhi koku du kafara moy ko xamni dafa tukki waye mu dem ba ben distance bi woru ko ne ko digeunte bi mu tukke gum kat meneguñ ci wañi julli waye mom xamé wu ko nonu mu yaakar ni mom ek na fi nga xamné bu wañé julli mu dagan lolu taxna mu dok koor ga bam déné ba ci biir nak ñu xamal ko né ko ah yow kat ndekete dog nga waye wara go wona dog mu ne su boba koku bis bobu da koy fay rek waye kafara du ko ci fekk wa kullu man aftara kep ko xamni dogna mu ta'wilan fekk day ta'wil rek mu ne koku fara kafarata alayhi koku du kafara wa innamal kafara naka kafara nak ala man warna ci ki nga xamni aftara dafa dog mutaammidan fek moko tay te dog gogu bi aklin bu nek ci lek gu mu lek aw shurbin wala mu nan aw jima'in wala mu tudd ak soxnam ma al qada'i mu andak fay mu ne koku kon kafara kimi war moy ko xamne da lek ci beccagu wéru koor té tay ko wala mu nan ci wéru koor té tay ko wala mu teud ak jigen ak soxnam ci wéru koor té tay ko koku la kafara di war kafara nak min koy defé mune wal kafaratu kafara fi zalika ci yoy yep ñu wax mune it'amu 60 miskinan moy nga lél djurum ben fukki miskin da ngay jël 60 personnes yo xamni ni ay miskin lañ wala ay fuqaraaw lañ nga jox len luñu lek lolou nak li kulli miskin miskin mu nek ci 60 yoyu ci djurum ben fukki muddun dang koy jox ben muddu waye bi muddin nabi ci muddu yenente ba sallallahu alayhi wa sallam kon ki nga xamni moy kafara la ci jitu moy mu jël djurum ben fukki miskin miskin bu nek mu def ko mu jox ko ben muddu koku nonu lay kafara mune fa zalika lolu nak moy joxe lelegi ci miskin yi de ahabbu mo upp ciofel ilayna jëm ci moy mo ñu gënal mu def li ci def yeneen yi bu fekke ni nak amut lo xamni ni mën nako jox juroom ben fukki miskin wala hu te ñeel nako an yukaffira mu kafara bi itqi raqabatin ci gorel ab jam lolu jam legi amatul wala bok rew yu bari nenañ amatul kon danaka kon lolu dakuna moy bu don jamono jam mi ngi am ba legi nga amona jam bobu ngay gorel aw siyami shahrayni wala mu wor ñaari wer mutatabi'aini yu toftolo bu fekke ni yoy yeb amuko amul lu meuna joxe juroom ben fukki miskin amul jam bu mu meuna gorel su boba kon na wor ñaari wer waye yu tegalo bu tegalo wul rek yakuna dakoy tambale wat walaysa ala man aftara nekku di ñeel ki nga xamne
دوكنا في قضاء رمضان تي فاي ويرو كور متعمدا مي ادي تايكو كفاره كفاره كو خامني دا فا امون بورو تي كورغي جيخ مي فاي بوريا فاي غيني فاي بوريا تي بيس يويو بو فكيني امنا تي بن بيس بو خامني دا فا دون وور با تي ديغ با مو دوك مو ني دوك غوغو كفاره ندوكو تا فك ندخ تي كفاره غي تي ويرو كورغي لا واي بو ويرو كور وي جيخه bis ba nga doon fay ca wéeru koor ba bokku ta koor bi kon boko doge do ci kafara waye da ngay fayat bis bobu wa man ughmiya alayhi ko xamni da xam laylan way ci guddi fa afaqa muhiqi ba'da tulu'il fajri ginnaw bi fajar bi xare koku fa alayhi warnako qada'u sawmi mu fay bis bobu ko xamni dafa nek ci guddi gi mu xam waye ximeeku wut ba bimi simi fekk fajar gi rombuna kon bis bu commencé na te mom worutul su boba kon koku bis bobu nonu dakoy fay waye nak wala yaqtidu fay nak min as-salawati ca julliya illa ma afaqa lumay lo xamni ni xiqidako fi waqtihi ci waxtom moy koor gi lay fay waye julli mom dulen fay lolou moy lan bu fekke ni waji bimi xam bobu fekk na timis jotagul mu xam ginaaw gi timis jot fi ge jot fi ba fajar jot su boba julli gogu di timis ak ge du ko fay waye bis bi nga xamne mom commencé na te woruko bis bobu da koy fay lool rek la doon wax mune wayan bari dina yel li saimi ñel aji wor gi an yahfaza mu wattu lisanahu lamiñam wajawarihu ak ay ciirem ki wor warna ci mom mu wattu lamiñam ba du ca wax wax ju ñaaw du ca wax wax ju bon du ca saga du ca xulo te it du wax len lo xamne lu bon la jëmele ko ci kenn naka nonu warna ko it mu wattu ay ciirem ba du def len lo xamne ni lu yalla di téré la wayu azim warna ko mu magal min shahri ramadan ci wéru koor wi ma li nga xamne azama magal nako allah yalla subhanahu li nga xamne yalla moko magal nako magal wala yaqrubu bu mu jegeet as-saimu aji wor ji an-nisaa jigen ni ku wor du jege jigen ni jege ci nan bi wat'in ci ab sey wala mubasharatin du tiagin muy jonjante ak ñom wala qublatin du tiagin ab fon lil ladati ñel banex fi nahari ramadan ci beccagu weru koor ko xamni ni da wor waruko muy jaxaso ak jigen ni waruko muy jonjanti ak ñoom waruko muy fonanti ak jigen ni ci beccagu weru koor bu ñaan jigen nak sa soxna motax ñuy wax waye ko dul sa soxna mom daf la haram sax far nga koy jage wala yahrumu du haram zalika lolu nak alayhi ci waji fi laylati fi laylihi ci guddi wéru koor yow mi nga xamné lepp daf la haramone ci beccëg gi ci sa soxna su boba ci guddi gi daganaat na ci yow wala ba'sa ayut nak an yusbiha mu xey jinu ban fekk mi ngi nek ko am janaba mi nal wat ci ab sey lolu du yak koor ga parce que bokku dara waxon nañ ko ci ginnaw wamanil tazza kep ko xamné dafa banexu fi nahari ramadan ci beccëg wéru koor bi mubasharatin ci jonjante gu muy jonjante ak jigen aw qublatin wala fonante gu muy fonante am ak jigen fa amza ba lolu tax mu genné ci mom maziyu moy li nga xamni mi ngi genn ci gor di re tax genn ci mom li zalika ngir lolu mu def koku kon fa alayhi warnako al qada'u mu fay bis bobu dafa don da wor waye muy jonjante ak soxnam di fo ba lolu genn ci mom su boba day fay bis bobu wa in ta'ammada bu fekke ni nak moko tay zalika lolu nek na ci lola ba hatta amna bamu mani yu genn ci mom nak moy mani yu mo gëna for ba lolu genn mani yu bi genn koku mom kon fa alayhi warnako al kafaratu kafara bu fekke mari yu dong mo genn ci mom bis bobu dakoy fay waye bu de nak mani yu ci bopam mo genn su boba koku waxuma day fay waye da cey tagit kafara wa man qama ku taxawna du julli ramadan ci guddig wéru koor imanan fekk mi ngi gëm yalla waxti saban
muy xisaab boppam ci lépp li nga xam ne mu ngi koy def kooku xufira jéggaleef na ko la huñeel ko ma taqaddama li mu jiitaloon min badlan bihi ci ay bakkaar képp koo xam ne nii bi ci weeru koor wi guddi gi day taxaw di ko julli fekk mi ngi ànd ak gëm yàlla fekk mi ngi ànd ak di toppatoo lan la war a def ak lu mu warta def lii baax na mu def ko lii bon na mu moytu ko kon yàlla mu ne ko mu ne kooku dañ koy jéggal bàkkaar yi nga xam ne defoon na ko ba bis boobu mu toll wa in qumta boo taxawee nag fiihi ci moom bima ci li nga xam ne te yassara jàppandi na fa dhalika loolu kat marjubun lu ñu yaakaar la fadluhu ak ngëneelam mooy nga taxaw guddi gi am loo cay julli nga def ca la nga ca mën mu ne ah loolu kat yaakaar nañ ni ngëneel am na ca wa takfiru dhunubi ak far bàkkaarit ma nga ca bihi ci moom wal qiyaamu ak taxaw fiihi ci guddi ga fi masajidil jamaati ci jàkka yi nga xam ne day am ay mbooloo yu ñëw di fa julli nga ànd ak ñoom julli bi imaamin ci am imaam bu leen jiite mooy yooyu yépp day waral ay bàkkaar yu ñuy jéggale waaye lu ñu yaakaar ak ngëneelam wa man chaa ku mu neex xaama mu taxaw julli fi baytihi ci këram wahuwa te loolu sax nag mooy nga nekk sa kër nga julli ahsanu moo gën a rafet li man ci ki nga xam ne xawyet dëgër na ni yetuhu yéeneem waxdahu moom daal nga julli sa kër moo gën nga dem ca jàkka ja ànd ak mbooloo ma julli waaye nag julli sa kër moom borom yéene gu dëgër moo koy mën ndaxte amaan na boo nekk ci sa kër nga tayal amaan na yeneen dugal la ci yeneen i mbir ba tax na doo ko def kon bu fekkee ni boo toogee sa kër doo ko def demal ca jàkka ja nga def koog mbooloo ma waaye bu dee boo nekkee sa kër mën nga kaa def su boobaa nga def ko sa kër moo gën nga dem ca jàkka ja wa kaana nekkoon na asalafu saalix ñi nga xam ne ñoo baax te ñoom ñoo wéy mooy ñu baax ña yaqumuna ñoom dañ daan taxaw fiihi ci guddi gi fil masaajidi ci jàkka yi bi ishrina rakaatan ci ay ñaar fukki rakka daanañ ko julli ginnaaw ga suma topp yuutiru ñuy julli witër bi salaatin ci ñett mooy am na salafu saalix ñoo xam ni ca ñoom bu guddi weeru koor ñëwaan dañ ci daan julli ñaar fukki rakka buñ paree ñu def safa ak witër wa yafsiluna ñu daan teqalee nag bayna shafi diggante safa ak witër ñu ko daan teqale mooy julli ñaar sëlmal doog a julli benn sëlmal bi salaamin ci ak sëlmal su ma topp sollow ñu julli baxda dalika ginnaaw loolu sittan juróom benn wa thalaathina ak fanweer rakaatan ci rakka am na ñoo xam ne dañ daan def loolu waaye am na ñeneen ñoo xam ne nii ñoom lañ daan def mooy fanweeri rakka ak juróom benn lañ daan julli rakka yoo xam ni gayra shafi bokkut ak shafa ak witre mooy dañ daan julli 36 rakka ba pare doog a def shafa ak witre mu wa kullu dalika yooyu yépp nag waasiun adiyaatu la mooy mu def fanweeri rakka baax na wala mu def ñaar fukki rakka bu paree mu def shafa witre baax na am na ñuy def loolu wala mu def fanweeri rakka ak juróom benn bu paree mu def shafa ak witre mu ne loolu lépp baax na kon nit ki moom mooy tànn lu ko ci neex mu def wa yusallimu muy sëlmal min kulli rakaatayni ci bépp ñaari rakka mooy saa yu amee ñaari rakka sëlmal jóg julliwaat wa qaalat wax na aishatu radiallahu anha mu ne aisha nee na ma zaada mësuta dolli rasulullahi yonente bi yàlla bi salallahu alayhi wa sallam fi ramadan ci weeru koor wala fi gayrihi du caagin lu dul weeru koor ala ithnatay asharata rakaatan ci fukk ak ñaar ci ak ci ay rakka baadaha ginnaaw ga al witru ñu def jëf witru aisha radiallahu anha nee na yonente bi alayhi salatu wasalaam weeru koor ak ñàkk weeru koor moo yemoon ci moom moom mësuta am benn bis boo xam ne ni julli na lu ëpp fukki rakka ak ñaar ginnaaw ga mu teg ca witr kon yonente bi moom noonu la doon def mbokk yi nga xam ne yéen doon janoo ak ñun ci ñaari chaîne yi di Imam Moustapha Gueye TV ak LGTV yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen wax ni suñu téere bii nga xam ne ñu ngi ko doon topp ci fiq muy risala ibnu abi zeyd al qayrawani lii la wax ci nga xam ne moom mooy koor ñu leen di jox dig daje beneen yoon wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.